mais alhamdulillah taala ni ngi sant yalla ko la xamantene biñu amé rek pour def ko ci suñu ay bokk suñu ay maam ñepp ñew nañ téwé ko donc mu nekk lo xamné ñun am nañ ci anti satisfaction et li japp nañ ñe ko ñu yëm rek ci année bi di remercier équipe bi nga xamné ñu andon ak man muy ñi nek sama ginaaw nga xamné ko duma sumbé rek ma sha Allah ñom ñoy taxaw donc awma seen fay ma ngi leen di sant bu baax di leen gëreum ci taxaw bi ngeen may taxaw en tout cas xam leen ne man seen doom la man village bi commune bi nit la am lepp lo xamantene forna ko insha Allah ci le dëgg ndax yaakaar na